aywa salaamaaleykum mbokk yi seen mbokkum taalibe sëñ Cheikh Sène Bayax moo ñëwaat ak yéen tey lu jagal kër gi tey nag maa ngi ñëw ci jigéen ju bon ci ay wujjam aywa ndax loolu mooy thème d'actualité. Jigéen ju bon ci ay wujjam tey wut ngërëm ci ay dëkkam, du wax lu baax ci ay wujjam, du seet ci yàlla mi ndaxam. Jigéen ju bon ci ay wujjam soril ma buy déglu waxam, mbaalu ko mooy yéena ci yam la muy dajeel ci am paxam. Jigéen ju bon ci ay wujjam te wax ja neex ba mel ni lem, bu lay waxal ci ay wujjam boodul ku way màndu ndaxam. Jigéen ju bon ci ay wujjam la muy mébét ci ay wujjam yal na ko yàlla fel mu jëm feneen ndokoon musibaam. Jigéen ju bon ci ay wujjam tey wax lu baax ci seen kanam tafas leneen ci ab xolam biib laa mi soo jëmul kanam. Jigéen ju bon ci ay wujjam di làqutooy bokki sangam ngir bëgg ku koy xas la wujjam ba mer ba dee waaye du ndam ba mer ba dem waaye du ndam. Jigéen ju bon ci ay wujjam kàjji mu jóg di ak nitam ñuy àndandooy jëw wujjam te muy lu tiis ci am paxam. fu ngeen fi gis ko am wujjam na ngeen ne màndu ciy waxam te bàyyi kuy wax ci wujjam ngeen di ko suulle ay wujjam. kii ngay wujjal bu dee sa noon fu mu aw ba wey day nga am fa noon lam lay waxal day yokki noon du toog ba tiit ci ak mujjam. Jigéen ju bon ci ay wujjam day noonu ay doomi wujjam, du wax ci ñoom lu dul nduxum di leen sosal luy tax ñu dem. Jigéen ju bon ci ay wujjam du moytu lu yàqub deram, xel mu rafet dootul ko am ngir bëgg a xëy wéete këram. day ruuxale dox di xuloo saa yu gisee fuñ dajaloo muy dox di wax bañ tàggaloo mu soog di bëgg ci ak dundam. ñiy jox paseen seeni wujji, ñii xëy asib seeni wujji, ñii paase far seeni wujji, kii sooke moom doomi wujjam. ñii tëj li seen doomi wujji, ñii dem liggéey seeni wujji, muy dox ba dee dootuñ daje lu dul ca bis ba nu wedam. kii nga dugal doomi wujjam ci foos ba muy wequ ba dem, ndeyam di jooy ba xol ba xam mu am malees dee di ganam. bu dee ne kër gii la jaral ji jëf ju sew lee nga matal, bu dee ne waa jee la jaral jëkkër jarul pax mu lëndëm. Cheikh Sène Bayax noppalu jil kii ngay waxal bu dee texul fóot nga xolam ba tilimul na yàlla fay la am ngërëm. Cheikh Sène Bayax noppalu jil kii ngay waxal bu dee texul fóot nga xolam tilimatul na yàlla fay la am ngërëm. Allahumma salli ala